jaaraama Seex Ahmed Tijaan. looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk. lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn, lal bu ku góor kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn, waaye tudd la ca des de waaw tudd ko nga dal di gis nag ni tëraayu bànneex bokk li Maodo ni wes la waaye du njëg. tëraayu wes la waaye du njëg. waaw am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax te du njëgg mukk. xam nga luy njëgg góor ak jigéen ànd ñaari at kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom defaru na kooku mooy njëgg. kooku mooy njëkk. waaye li ci des am ca doom ak tëraay tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci de moom doo ko wax. xam nga moom il est comme ça. ah jaaxaan baaxul. moom daal ñaari lal la wax. nee na bu lalu ñetteel amee rek iblis a cay tëdd. waxul iblis ci boppam daf lay yëgal ne tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko. bàjjen bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko. xarit bu ci tëdd te àndul ak sagoom iblis utilise ko. moo tax couple dañ leen di may jàmm. moo wax la ko waaw dañ leen di may jàmm waaw. ah njëgg mooy jikko yi. jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg war na bu ñu amee ñaari at kenn ku ne sant morom ni ko sama jikko yéwén na ngir yow waaw. ah waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu xamuñu ko waaw. ndax ci takk jabar naan ñoo boo gisoon sama gel ba na taat wa toll. seetal loolu àdduna bu tukki te yoon may na leen ngeen ànd téeméeri at te bañ a jaxasoo yoon may na leen ko. bu fekkee seen jikko ngi defaru rek yoon may na leen ko. waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko mukk. loolu mooy